asalaamaaleykum Bougane Gueye Dany fori na new du bokk ci wote 2024 yi allah naka noona tamit Mimi Touré moom it fa fori new ñu ne déeta waayaati Abdourahmane Diouf borom awale fañ koo xawale ca biti mu doxee fa fori new maître El Hadji Diouf tamit fa fori new du bokk ci wote 2024 yi foog su populi ne ñoom ñii ñëpp nag démb bi ñuy càmbar seen parrainage yi ca conseil constitutionnel fa ñoo matle wut ci juróom-ñeen fukk ak ñetti ñañ doon saytu ñaar fukki candidat ak benn ñoo ci jàll parrainage bi bés bi yéen kaay moo ñu ko xamal vox populi mel ni ko naan ko faa lay ñaan may ma wax sénégalais yi ñaar fukk ak benn candidat yi nga xam ne fa ñoo jàll ci parrainage bi xaw yoonu bokk ci wote 2024 yi yaaw seetal ka ca njëkk a jàll parrainage bi Boubacar Camara Déthié Fall jàll na Cheikh Tidiane Dièye jàll na professeur Daouda Ndiaye Karim Wade Habib Sy Khalifa Sall Anta Babacar Ngom Amadou Ba Rose Wardini Idrissa Seck Mamadou Dia Serigne Mboup Pape Djibril Fall Mamadou Lamine Diallo Boun Abdallah Dionne Malick Gakou Ali Nguy Ndiaye Mame Boye Diao Bassirou Diomaye Faye Thierno Alassane Sall ñii ñëpp jàll nañ parrainage bi le 20 janvier ci la ñuy xam nag ana dëgg-dëgg ñan ñooy bokk ci wote 2024 yi ndax des na geneen caytu goo xam ne conseil constitutionnel fa ko war a caytu ci yeneen dossier kon jeexagudde 21 yii du ñooy nekk candidat turbine yéen kaay ne parrainage bi li ci xam du dëgg du yoon gars yi daal fa ñoo xool ñi nga xamante ne ñooy anti système bi maanaam ñi nga xam ne fañ fee bëgg a jëlee doxalin bu bon bu jaarul yoon bi nga xam ne moo nekk ci réew mi ñooñu fa ñoo fexe ba bokkuñ ci wote yi fañ leen a rocc jaay leen doole muy Bougane Gueye Dany Ousmane Sonko ak Abdourahmane Diouf waaye ñi nga xam ne nag ñooy nitu système bi ñoom bàyyi nañ leen ñu jàll gën na caa fës Aly Ngouille Ndiaye Mame Boye Diao ak Boun Abdallah Dionne yor yéene kaay mel ni ku naan ko pourtant Diomaye Faye Pastef anti système la te moom jàll na turbine yéene kaay mel ni ku koy tontu na ko ñaar fukki fan ci weeru janvier conseil constitutionnel ma ngay xaar Diomaye Faye ba léegi gars yi mën nañ ko rocc de baax na l'évidence yéene kaay ne waa anti système bi ñi ko fii xeex jëlee fi nguur gi ak seen doxalin gars yi fañ leen a éliminer bokkuñ de yéene kaay bi ñuy wax 5/5 mel ni ku naan Anta Babacar Ngom moom ci système bi la bokk de ndax presque candidat Macky Sall la xanaa xamu leen ne moom Anta Babacar Ngom tuuti ko na njiitaram Macky Sall takkal ko ndomba tànk ndax moom Anta Babacar Ngom mii 2012 bii rek bokk na ci ñi nga xam ne fa ñoo àndandoo njiitaram Macky Sall di ko campagnal juróomi weer ci woto yooyu ba tax yéene kaay bi fa wane photo baayam Babacar Ngom ak Anta ci boppam ak njiitaram Macky Sall ñu taxaw ka ñu taxawal démb na ko doo bokk ndax matlewo parrainage Mimi Touré fa wax fukki dëggam ak ñaar ci kanam source yaw seetal Mimi fa wax ne xam nga lu tax bokk maam njiitaram Macky Sall ci boppam fa waatoon ne man du ma bàyyi ma bokk li ko naqari nag te métti ko mooy li ma xeex ñetteelu mandat am bi ba defut ko léegi nag fay fayantoo ak man loolu tamit moo tax mu jaay doole Ousmane Sonko ba bokkul ci wote yi waaye faa koy xamal leen moom njiiti réew mi tere na maa bokk waaye du tax ma toog de faay ànd xeex def campagne wote yii ba sénégalais yi bu ñu wotal Amadou Ba candidat am bi faw ñu àndi coppite ci réew mi leen ci ay kàddoom ma nga ca république yéen a kaay le quotidien yéen a kaay ne man daal faa seetlu ne ñoo xam ne fa ñoo nekkoon ay premier ministre fa ñoo fori neew duñ bokk ci wote yi bokk na ci Souleymane Ndéné Ndiaye Abdoul Mbaye Mimi Touré premier ministre yi nga xam ne jàll nañ mooy Idrissa Seck Boun Abdallah Dionne Dakar Presse yéen a kaay ne man faa seetlu ne démb daal parrainage bi taxut koon a jafe daal maanaam ñu ëpp doole fa ñoo jàll fukk ak ñaar fekk juróom-ñeent yooya mooy ñaar fukk ak benn yi enquête yéen a kaay ne man fukk ak benn laa gis na ñoo jàll démb terewut nag secret li tax ñu jàll faa leen koy wax Rose Wardini moom ngir sagal jigéen ñi la bés bi yéen a kaay ne waaye faa leen di xamal leen de est-ce que xam ngeen ne milliards yu du xaaj du jeex yu bari moom lañ war a dugal ci wote yi ngir organiser élection yi yaw seetal 2019 juróomi candidat lañ amoon te 14 milliards moom lañ organiser woon élection yooyu léegi ren ji 2024 bi su fekkee ñaar fukki candidat ak benn yii ñoom ñëpp fa ñoo jàll kon milliards yi ñu ci nar a dugal pour organiser élection yi fay bari ba jéggi dayo l'observateur na ko faa lay xamal leen na ñaar fukki candidat yu ak benn yooyu ñoom ñëpp duñ jàll de xam na ñeneen ñoo xam ne fa ñuy fori new duñ bokk ndax caytu gi jeexagut wal fa jir yéen a kaay moom it fa xëy àddu ci candidat yi nga xam ne jàll nañ ak yi jàllut te mooy yéen a kaay ne loterie ba moom fi mu toll ni jeex na am na ñaari candidat yoo xam ne ñooy yaakaaru waa Pastef yi muy Bassirou Diomaye Faye ak Habib Sy ci boppam mel ni ku naan leen bala ngeen a wax man ak Diomaye faa bëgg ngeen xam ne Ousmane Sonko ba léegi mën naa bokk ci wote yi ndax conseil constitutionnel ba léegi bindut benn bataax la kayit bu leer buñ signé ne Ousmane Sonko du bokk ci wote yi te lii moo tax bokkut amagudde fa ñoo wax rek ne am na kayit bu ngeen manqué le léegi kayit boobu mandataire Ousmane Sonko maître lii yóbbu na yëpp te démb demoon na conseil constitutionnel ngir recours bataaxal bu muy sàkkoo ci ñoom ñu tontu bind wax lan moo tax Ousmane Sonko du bokk ndax ay kayitam fa mat kon ba léegi mën naa bokk yëf yi jeexagudde kàddu Habib Sy ma nga ca laas yéen a kaay leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja moo juróom fukkeelu ndaje bi taskatu xibaar yi làkk français doon amal ci Afrique njiitëram Macky Sall fa faa dem yëkkati kàddu na leen xëy faa bëgg ngeen xam ne Sénégal gii réewu jàmm la réewu liberté la ak taskatu xibaar yi dëgg la nag foo dem ci àdduna bi da nga fa fekk taskatu xibaar yoo xam ne ñoom fa ñuy taxal safara rek du ñu wax mukk jàmm wala ñu koy def waaye métier taskatu xibaar moom métier bu noble la te journaliste yi fañ leen a war a sàmm te loolu
loolu am Sénégal ma ngi ko waxee ci lii yéen a kaay GP yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne jëwriñ ji ñuy dénk koppar réew mi Moustapha Ba ma ngay artu sénégalais ñu moytu banque en ligne bii nga xam ne fa xam ñu ciy dugg daraa ci wóor li wóor l'évidence yéen a kaay ba mu wax ñu ko moo ne Sénégal fi mu tel ni gaz ak ceeb boo xam ne parfumé wuñ ko fa manqué te nguur gi fa seetaan sénégalais yi seen jafe-jafe yooyu fa neen fa am jafe-jafe mooy wàllu mburu mi ba tax Xaadim Silla jiite boulangerie yi defar mburu yi ci Sénégal nee na sénégalais yi na seen xel dal fii ñun duñ geraw te kenn du yokk njëgu mburu mi pour muy leer la neen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne xibaar bu neex ci ñi nga xam ne ñooy woy à la traité yi info yéen a kaay fa ñoo xamal ne lañ leen di fay comme pension fi mu toll ni yokk nañ ca 10% loolu baax na li baaxut nag ci soxna suñuy wax Colline Faye mooy tubaab bu jigéen boobu am ñaar fukk ak juróom benn te ñu jàpp ko tëj ko kaso fii Sénégal libération nee na fi mu toll ni de ay mbiram ma ngay gën di jafe de source ay yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne lu mësta am ci histoire Sénégal benn soxna soo xam ne fa jiite ay takk der ñu dem ci réewum Congo ngir dox fa tànk jàmm tàggat yaram njiit réew mi Macky Sall jébbal na gaynde yi Sénégal yi ci wàllu football raaye réew mi ngir ñu dem teewal ñu ca Coupe d'Afrique ba ca Côte d'Ivoire ba tax record yéen a kaay ne gaynde yi nag yegg nañ démb ci guddi ca Yamoussoukro njiit réew Macky Sall nag fa leen a wax ne su ngeen ma andilaatee Coupe d'Afrique bi da ngeen am neexal boo xam ne mosu leen koo am ba tax Kalidou Koulibaly capitaine u gaynde yi ci stade yéen a kaay ne ñun ñëpp fa ñoo war a mànkoo utiwaat ndam li Le Soleil yéen a kaay ne njiit réew Macky Sall kay démb sargal na Sadio Mané ñaanal ko ci sëyam bi yàlla def ci barke ba pare mu ne gaynde yi na leen wóor na saa bu ngeen dugalee bii Sénégal moom fay rajaxoo ndax mbégte ci la askan wi nekk kon fexe leen andilaat ma coupe bi waa ma ne li nga bëgg noonu yow njiit réew Macky Sall yàlla na ko yàlla def balaa sa nguur gee jeex nga jël ñaari coupe d'Afrique ndax wax dëgg yàlla jig nga ñu waaye dafaa lay xamal leen na gis nga coupe d'Afrique bii du yomb de président football réew yëpp ko mën amul équipe bu ndaw de te man li ma gën a jaaxal mooy suñu waa ji Sadio Mané mi nga xam ne moo ñu doon dugalal fi mu takkee jabar nii nañ fexe daal ba jabar ji bu mu dem ci coupe d'Afrique ba lu ko mooy xelam yëpp ci soxna si lay nekk mooy xelam yëpp